billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh fu waay mën a nekk ñoo ngi lay jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira rawatina nag yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou fu waay mën a nekk nag ñoo lay jaar di wax ne Daaru Salaam Chifaou lii mooy numéro am 77 549 50 39 77 549 50 39 tey nag dañ leen andil lii boo ko defee ku la liggéey mu dellu ci kawam liggéey nag coow li bari na ci wàllu yombut nit ki dañ ma liggéey bari nañu ko xam ne liggéey nit yombut liggéey mu dellu ci kawam doy na sëkk ku la liggéey mu dellu ci kawam doy na sëkk ci kaaraange waaye ku la liggéey deeg yooyu day fayu gu ëpp te yooyu tamit daanaka suñ borom bëggul kuy fayu gu ëpp waaye ku la liggéey mu dellu ci kawam daal doy na sëkk li toll ni lam liggéey mu dellu ci ba xam ne li mu doon def lu bon la mu moytu boppam waaye nag ku la liggéey dee am na sax waaye nag ëpp na daal xamaa ne waaye da ngay def bisimilah rahmaani rahiim te yomb na li may wax nii bisimilah rahmaani rahiim ngay bind wasamaay wa taariqi wa ma adraaka ma taariq an najmu saaxibu in kullu nafsin lama alayha xaafisun wal yanturul insaanu mimma xuliqa mimma in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraib innahu ala rajihi la qaadirun yowma tubla sarairu fama lahu min quwatin wala nasirin wassamai saati raji wal ardi saati sadi innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hasli innahum yakiduna kaydan wa akidu kaydan fama xillil kafirin amhim ruwayda nga tëj allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam kii mooy suratu taariq muy wasamaay wa taariq la boo ko xamul demal nga càll téere ba nga xool ko ci xaaju suuf bu nekk ci xaaju suuf bi la nekk nga dem bind wasamaay wa taariq ngay bind rek saar bi rek ngay bind nii boo ko bindee pare nga def ko ci sewo 5 litres def ko ci ndox nga fanaanal ko ci ba set boo ko defee ci sewo bi nag bu ko upp da nga koy bàyyi noonu mu fanaan ba set boo xëyee nga nugal ndox ba mu dugg nga sangoo kii rek boo ko defee ku la liggéey bi dana dellu ci kawam te liggéey bu mu fekk coow tamit liggéey ba day toj ci kàttan suñu borom taw la wasamaay wa taariq am na noo koy defee tamit sax nag ku la liggéey moom day daal di faatu moom waaye boobu daanaka jërul wax bii daal ku la liggéey mu dellu ci kawam te liggéey bu mu fekk coow toj na tamit doy na sëkk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh